Rifu bilaay jantal grand la quoi. yàlla def na ni. Rifu waaw. yàlla def na ni. j'ai pas l'habitude à parfois may toog ci émission sax di tudd turu jàmbur. naan lii ak lee yàlla moo def loolu. lépp loo xamante ni moo ma may tey sama feeñ bi. amaana talent moo ñu ko may. génne mu def it àdduna ñëpp dégg ko. Rifu sama mbokku taalibe la. Baye Niass laa koy xoolee dama la koy répété te di la wax nii su nekkee ni man taalibe Baye laa woote moom laa ñoddi Baye dafa am lu mu ñu yaree te daf ñu wax nañu na ngeen moytu ñeenti xaaf yi yéen jaam waxu limité wul sax ci taalibeem mais ci jaamu yàlla yi. ci la limité mu ne na ngeen moytu ñeenti xaaf yi ñu ne ko Baye ñeenti xaaf yi mooy lan mu ne ngay xeebaate wala ngay xaste wala mu ne ngay xeex wala ngay xuloo lii la Baye Niass wax ñu moytu ko te suñ nee tarbiya baat bi mu ngi firi yar man tarbiya bi ma tarbiya Baye daf ma yar bu wër moo tax xalaatuma ci kaw suuf di xool yaayu jàmbur wala papay jàmbur ma koy insulter. tu sais pourquoi. grand cheikh. adduna dafa gudd tànk ñaan naa yàlla nañ gudd fan man xaw ma may njëkk a dee Rifu xaw ma ndax Rifu moo may njëkk a dee. mais damaa fas yéene suba képp koo xamante ni sama morom artiste nga wala ngay doomu aadama ngay julit boo gaañoo nga ne ku ñëpp xamoon. dinaa jël sa photo ma dugal ko samay statut may la rest in peace yàlla na jàmm. fi nga nekk yàlla na fa jàmm am. parce que loolu la àdduna da ngay rafetal. loolu moo ci ëpp solo. c'est juste un jeu dañuy foo waaye foo boobu bu demee ba dépassé ay nit di dàkkantelee nit loo xamante ni amaana du newul ci moom. te mu leer na ba leer lii ngay wax boo tëddee ci sa njegenaay da ngay xam ni du dëgg. loolu du jar tontante. te sama sëriñ daf doon wax beneen affaire mu Cheikh Abdou Barhama radiyallahu taala anhu daf ñu doon wax ne ñu. doomu aadama bu la saagaa bul fayu. ndax xam nga lu tax tuflit yi mu ko waxee moom lay wanaat. léegi man nag su ma fayoo tuflit yi ma ko waxee moom lay wanaat looloo tax ma bañ a wanaat loolu. waaye à part ça man ak moom ñoo bokk koñ jàmm rek laa siq ak moom loolu laa ko mos a wan. amaana njuumte la rek ak ni ngay déggee ci say nopp ci benn affaire ne lii man lay waxal xam nga doomu aadama moom soo bëggee ñu wax ak yow rek lu génn da nga naan lii maa ko moom suñ nee cere ji tooy na sax nga ne cere ji yaa ko moom. waaw donc loolu la quoi mais à part ça wax dëgg yàlla sama xol bi li Baye Niass defoon rek biñ ko mësee ne ko bàyyi sa noon bi dee na. dafa ne alhamdulilah. gars yi ne ko lu tax nga ne alhamdulilah mu ne bàyyil ma leeral leen ko balaa ngeen a sori damaa vérifier ci sama xol bi ndekete amul benn haine boo xamante ni jàppal naa ko looloo tax ma ne alhamdulilah man it noonu laa mel kazalika amul lenn loo xamante ni def naa ko comme rancune waaye di xamal rek ne. liggéey rek mooy maye. waaye du topp ci ginnaaw nit di ko xoos di xas parce que xas boo ci xas képp koo gis muy xas nit c'est parce que garab bu taxawee ba nga jël once. xànc pour bëgg a xas soxla ci xas bi. garab gi faw mu féetee la kanam nga mën a xas pour mën a jariñu waaye mënoo féetee mu ko garab kanam jël xons naan nii di ko xasee nii. loolu dafa metti lu la raw rek moom ngay def waaye yàlla moo def man gënuma Macky Sall gënuma Sonko gënuma Wally Seck te gënuma tam yeneen artistes yu ñuy saaga fii à tout moment donc kon tamit ku bot bukki xaj faw mu bow la. je le respecté naa ay parents am comme ni mu nee xam na sama yaay amaana xamul sama yaay sama tante la xam ndax sama tante Ami Sey moom moo si sama jabaru papa yi moom moo ci gën a hip hop quoi mère boobu moo koy shout out de passage parce que mooy dem sama doom la maa ngi koy shout out bu baax a baax waaye aussi amul solo Baye Niass li ma jàngal rek loolu lay appliqué ba péncam yàlla ba waaye dara duma jaral ci kaw suuf ku dul moom sax duma ko saaga ku dul moom duma ko xas parce que lu newul ci yow àdduna du neex bu ma wax ko ci yow. ara loolu rek la.